wa aleyka salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu sëriñ Moustapha ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax di nuyu waa Xam Sa Diine TV yëpp rek waaw macha allah comme noonu nga ko waxee rek ci xale bi ak mbaam mi ñu ngi dégg coow li jamono yëpp macha allah ay njàngat liñ ci am rek mooy lépp rek ndimbalal yàlla la yàlla waxoon ne ala inna nasrallahi xaribun minal muminina maanaam ndimbalal yàlla lu jege la ci ñi nga xamante ni ñoo ko gëm nga gis ne ndimbalal yàlla rek moo am solo ndax yaakaar naa course bi ñu déparé mbaam mi moom bokkul ci ña départ bokkul itam ci ña arrivé waaye nag ña départ la ñu doon sàkku mooy jëkk arrivé ba itam lañ ca jublu mooy am ca ndam waaye yaakaar naa xale bi nga xam ne biñ déparé mbaamam mi dafa bañ départul arrivé wul ndam la nga xam ne ñëlee moom lañu doon sàkku moom la ko yàlla defal loolu liñ ci jàngat rek mooy ndimbalal yàlla nga xam ne ndimbalal yàlla moom lu jege la te itam ndimbalal yàlla rek moo am solo ala kulli xaal bu ko defee nga gis ne que maanaam mbaam ci boppam itam nit ñi dañu ko doyadal lool lu jóg rek ñu sëf ko bu ñemee dóor ñu ne mbaam la bu ñemee tilim ñu ne mbaam la bu defee yëf yi saay-saay ñu ne mbaam la bu defee yëf yi dud noona ñu ne mbaam ci net li rek dafa amoon ci jamono yu jëkk ya mbaam mu ndaw mu ñu doon wax noono mu doon dund ci benn tool mook ay xaritam benn séq bu tudd kooko ak benn kanaara bu tudd lawla ak benn muus bu tudd tóotó waaye noonu moomu nag di mbaam mi mu nekkoon koo xam ne ñëpp moo leen doon dimbali doon leen jàppale ci seeni bagage ak seeni tukkeeg seeni déplacement waaye nag li ko tiitaloon mooy dafa tiitoon lool ndax nit ñi dafa gis ne dañ ko doyadal dañ koy saboote bu nit melee nen ni sax ñu ne ko yow mbaam nga wala comme mbaam ñoom daal mu gis ne moom amul benn taxawaay wala benn gëdd wala benn fula buñ ko jox ci fi nga xamante mooy dëkkin bi waaye benn bés nga xam ne mooy garde tool bi caabeem ji réer bi caabi ji réeree nag kenn mënta génn sàmmi kenn mënta génn foy ñu ñëpp ñu jaaxle lool di wër caabi bi moom moo nga xam ne mooy mbaam mi nag noonu mu daal di taaw xalaat ba ci yàgg mu ne moom daal ca garab gële déggoon na fa benn yëngatu boo xam ne daal yëngatu caabi lay niru bi mu ko waxee ñoom ñëpp ñu ànd biñ demee xool ci xobi garab yi daal di gis caabi ji biñ ko gisee nag ñoom ñëpp ñu kontaan ci mbaam moom bu di noonu commencé nag di ko jégglu de ko ne yow kat mbaam mu mus nga kon nag ñu ngi lay sant ndax tey ji yaa ñu xetli ci bés boobu nag ci la noonoo mbaam moomu daal di mujje nekk ku ñu bëgg lool waaye ñëpp xam ne moom kat ku muus la waaye nga xam ne kon ak muus itam wala ak yeew wala am xel du nekk rek ci aw melo waaye ci xalaat lay doon ak bëgg jàmm nga gis ne keroogu mbaam mi bi ma feeñalee caabi ji ci lañu ko tàmbali nag considéré daal di koy jox place bu kawe nag xont ba yokku pouvoir ba yokku léppam yokku waaye nga gis itam ne mbaamum Ameth Ndiaye mi ndeysaan xale bi masala mere woon na ko lool ba tukku woon na ko sax nag ndax waatoon na ne bu demee moom dina ko gaañ waaye gis nga ndam loolee nga xamante ni wala coow loolee ku mujj topp daana mbaam moom mujj na kenn ku ne yaa ngi koy bëgg a gis kenn ku nekk yaa ngi koy bëgg a nemeeku kenn ku nekk itam yaa ngi bëgg a def ca moom nga gis rek ne loolu lépp dafay dellu rek ci maanaam ndimbal fa ko yàlla di jaare ndimbal moom fa ko yàlla jaare rek mu jaare fa daal di taxaw lool feeñ lool gis na itam ndekete ndam du ne ci raw rek waaye ndam yàlla moo koy joxe bu ko defee yàlla bu la naree jox ndam bu fekkonte ne ni ñëpp dañu laa raw sax te nga nar a am ndam su boobaa yàlla moom moo lay jox ndam ndax yu'izzu man yasa wa yuzillu man yasa bi yadihi alxayr innahu ala kulli shay'in xadir su ko defee muy loo xamante ne ni daal la cay feeñ rek mooy màggu yàlla ak itam
ndimbalul yàlla subhanahu wa taala kon daal loolu la ñu amoon njàngat ci loolu nga xam ne moom la ñuy coow jamono yëpp ci réseaux sociaux yi salaamaaleykum wa rahmatullah